Jamalahi Evans. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillahilladzi khalaqal khalq wa ja'ala minhum rusulan wa astafa min ar-rusuli Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ja'alahu akrama rusul khairil alamin wa ja'ala ummatahu akramal ummam sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Allahumma thabbit lisani wahdi qalbi bijah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Antaqana Allahu alladhi antaha kulla shay'in wa khalaqakum awwala marratin wa ilayhi turja'un. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbana ighfir dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Amin ya Rabbana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. Ndax booy dem ci boppam da ngay sañ sa sol yére bu rafet waaye booy dem ci yàlla da ngay jéggalu ba set. mënul nekk moos ñuy jéggalu waa lii leen yaa rabbi wa'fu anhum wastaghfir lahum loo ko borom guddi wa'fu anhum seen diggante ci li mu ne yamul foofu mu ne wastaghfir lahum nga di leen jéggalul mën nga ne rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala al-qawmi al-kafirin. di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. danoo taamoo ubbee sunuy kàddu baat bi yàlla ubbee ay kàddu baat bi yàlla ubbee ay kàddu wa jàng alquran la def bismillahi rahmani rahim. mu dëppoo tëdd fii ne inni rasulullahi ilaykum sallallahu alayhi wa sallam. tëlli ne allamani rahmanu fi safina li annani xadimu bil madina. te lu jënd ne wax dafa leer. قيل يا معشر الإنس والجن
inni rasulullahi ilaykum كل علمني الرحمن السفينة بأنني خديم الله. ولكن لا يقنع إمام الله يا جلولاي إني رسول الله فروت جاملاي خادم رسول الله دومي جارية الله أوتي مريد الله يفتح فريد الله. كيرن دلكي كيرن كيدي. نوبة فلاي. وين يجيبوا السلام الفاتحة نوبة كتير نوناني. الفاتحة لما أول. والحاتم لما سبق. ناظر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره التي يعبدون مختار العالم. fekk xaj te borom xaj ba nekkam ni niroo la borom xaj bi mu mën la dingal xajam ngir nga mën a dugg ci def yi nga xam ne bu ne couché nga couché nga couché xam nga xaj am na ci bopp nga léeg-léeg di def sa nit muy ñaar waaye dafa am na ci bu baax te jëmul ñett ci adduna bi ba amoon ak xaj ànd ak moom mu romb di ëpp alal ci adduna bi gisul xool kii rek la loolu lu jaaxle la ci doomu aadama yi ànd ak intérêt daf ñuy bari bàyyi la war a wooka ne dana yëngal borom xaj bi mu jënd la xaj كلمة الرجوع للرب الكلب يكون أولى من ملائكة. لما تروح خد وخد دور خد اللي تقول لك إنه كده فإحنا يوم برام يوم كوش نو ده بقول كل أمر ذي بال لم يقل بسم الله الرحمن الرحيم وما كسر من مويته وكسر بعد نلقوك بيقول بسم الله الرحمن الرحيم بعد ما قرأنا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله Il faut tourner 7 fois sa langue dans sa bouche avant de parler. Il faut tourner sa langue 7 fois dans sa bouche avant de parler. Et prudent avant de prendre la parole. Allahumma thabbit lisani nga dëgg fii sunu lam ndax nee na la mu rëcc la mu mën a yàq bind bu rëcc mënu kaa yàq gaynde bu rëcc mën nañoo man di ba jaxtaan dugal ci kaas waaye la mu rëcc mën na ko sam dee kon ma ne kon amaana ba Suleymaan ci wax loolu di bëgg mucc ci làmmeñ wax ci waxin woowu na ngay wëlbati sa làmmeñ juróom-ñaari yoon sa gémmiñ
bala ngaa wax mu ne waaye am na lu ko gën a gaaw tey sama laaj bi ñu ma dégg yàlla mu nekk innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahiim dafa am bés mu yor kii dara am yére bu mu soxlawul du ko jënd ci Madinatul Munawwara ka Makka mu ñëw waxaale yére bi ñu ne ko ñeenti dara lay jar mu génn ci fukki ñeenti dërëm fay waay mu jox ko yére bi ma ko joxee yére bi dox tuut kenn ci waa Ansaar ne ko yow xayru xalqillaahi ñu yàlla yónni tey waaye doo ma solal séeré bi yàlla solal la dugg ba ca àjjana nit ki yàlla yónni yére bi doo solal yàlla solal la dugg ba ca àjjana sëñ ñàkk xeebam kenn mu dal di jël yére ba jox ko daal di wër ko tëggu daal di nit ba juróom benn juróom yi mu dese mu génn waat ñeenti dërëm yi jëndaat ci beneen yére bu mel noonu mu dese ñaari dërëm et ci poosam di dox ba mu yàgg mu daje seen soxna yuy jooy jooy yi metti lool mu ñëw ne ko soxna si lan ngay jooy mu ne man ne yow ku yàlla yónnee yow ku dese bi samay sang dañu ma yónnee woon def ma ñaari dërëm yàlla nattoo ma ñaari dërëm yu réer taxaw fu may jëli ñaari dërëm moo tax ma toog di jooy ñaari dërëm yi yónnee ci fi des woon mu dal di dugal loxoom génne ñaari dërëm yi jox ndox tuuti dégg soxna si continué di jooy mu geesu na ko waaye yow xanaa ji ñaari dërëm moo la taxoon di jooy waaye ci xanaa la ñaari dërëm mooy jooy mu nekk yàgg ci ma yàgg ci ma yàgg ba ñu ma yónnee ba léegi ñaari dërëm yu réer ñaari dërëm yu réer la dëgg la dimbali ko ma jox ma ñaari dërëm waaye damaa guddi ragal naa su ma demee ni tool aywa barke laay dañu koy mëgum ñëw sallallahu alayhi wa sallam donc dañu koy mëgum ñëw mu ànd ak mu jigéen mu ñëw ba kër ay sangam mu ñëw asalaamaaleykum ñu ne teg mu ne asalaamaaleykum ñu ne teg asalaamaaleykum ñu ne ko wa aleykum salaam wa rahmatullah mu daal di dugg bi mu duggee ne leen bàyyi bi xam nga ko waaye li ma leen nuyu bu ci diggu ma ngeen tontu ñu ne kon asalaamaaleykum ak ñaan nga ne ñu asalaamaaleykum ñaan boobu doyaloon ci ma tontu ñu bëggoon nga ñaanal ak ñu jàmm mu ne léegi ñu koy yóbbu tedd gi ay waay lu nga yàlla ëndee ko ci suñu kër ak nu nga màgg ci yàlla ak nun ni nga doxee day ci xatar ani lu la andi suñu gaar moo ne kii ma am na seen jaam la ñu ne ko waaw mu ne dama ko fekk mu jël xool ko ci sutura waxul ñaari dërëm yi
ne mu defar mu ne dafa ragal ñu di ndax dafa guddee ma ne ko ni ñu dem ma gunge ba ma mën a wax tey sa nga ne leen fii dafa guddee jékkal leen عزيز عليه ما عليكم حريص بالمؤمنين رحيم يوم الجمعة yow ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam gunge gi nag gunge suñu jàmm bi indi lañu ko ci kër gi goreel nañ ko bis ni ci tey allahu ci sa baat bis ni ci tey gunge gi nga gunge ba mu dugal la ci suñu kër gi goreel nañ yeneen ci dañ ne teg ba mu yàgg mu ne jëf lii ngeen jëf yàlla may na leen ci àjjana jëf li ngeen def mu ne yàlla may na leen ci àjjana mu yàgg mu génn na mu ne mën nañu nekk sama fukki dërëm yi yàlla barkeel na sama fukki dërëm yàlla barkeel na ko ndax solal na ci yonentam yére solal na ci waa ansaar yére boo may na ci jullit àjjana goreel na ci jaam te fukki doon am naa ci yére man na yàlla yónni kenn ci saaba yi sol na ci yére goreel na ci jaam dig na ci nit àjjana mu ne ak moom barkeel sama fukki dara gis na kon baatu barke ndax ba ko këlee nii comme mu si yàlla may sol na ci yére àjjana moom la yàlla sol ci yére àjjana lu bokk moo ko ay fàttu waaye ba mu ne inni abdullahi wa rasul man jaamab yàlla laa yeneen tànk boo ko mën a barke boobu yàlla na ko yàlla defal te suñuy kàddu defal na ko ci jataay bi benn lu ko ubbee bismillahi rahmani rahim yàlla gunge nu ba nu sottal ka ci alhamdulillahi rabbil alamin di musulu nekk seytaan يا الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. yàlla dimbali nu ko boole ni te yaa xam ne dan inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan yàlla na ci yàlla boole. amiin. da nga sant moom sunu borom. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون الا وانتم مسلمون وقلت جاهل مريد اله الا وانتم مسلمون يا من دفع يجينا على القصر بلاني دانا في الاجر والدعوه في كرمك خير وفتح màggal fi li nga xam ne fàttaliku démb la yàlla bu ngeen ko doon fekk wàcce rek xamee na nga sant alhamdulilahi rabbil alamin nee leen alhamdulilahi rabbil alamin li yàlla di mooy santaane nag yàlla na ko yàlla defal ci suñu sant gi la in shakartum la azidannakum musal nu ci la in kafartum inna azabi la shadid bu ko nangoo yàlla na ko may mu fekk ay at yu bare bare julli ci moom xam nga yàlla lu ma fonk dëgg da koy defal boppam doo kaa digle ba ci lu ma bañ inna allaha harama zulma ala nafsi
wa ja'alahum haram bayna al-ibaad mu ne tool yàlla daf fi jëgg tere boppam donc tere kaar شهد أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم منور ذكر لا إله إلا الله اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وعصيلا نور كثرة على النبي مدخل صباحكم كثرة كمان إن الله وملائكته يصلون على النبي كثيرا يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما sunu cant ko bi yàlla ko yàlla nangu te la ñu ñaan jàmm jooju nga xam ne dañoo gis ne yàlla mu ngay benn la yonente ba mu ne salaamun qawlan min rabbin rahimin سلام على نوح في العالمين إنا كذلك نجزي المحسنين سلام على إبراهيم كذلك نجزي المحسنين سلام على موسى وهارون إنا كذلك نجزي المحسنين سلام على آل ياسين إنا كذلك نجزي المحسنين سلام عليكم من الآمين جبتم فادخلوها خالدين salaamun hiya hattaa matla'il fajr kon mooy baatu asalaamaaleykum boobu ñooñu bëggoon yeneen bi ñaanalaat leen te tax mu wax ko tontu ko jamono jooju yàlla na ko yàlla def dëkk ci réew mi monsieur le ministre bu nu ubbee noonu nga nekk ndawal boobu liy aada ci kër gi de kii fi toog nii daanaka gërëm ko ba defal ndax gore damay daanaka gërëm ko ba defalul dara masama nag ba defal dara nu ngi lay fay nuyoo di la ko fay ci turu xalifa bi ngay doomam ñaari yoon ndax doomu Yoff na benn ñaari ngay dem ca doomam zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u wallahu dhul fadlil azim kon bu la yónni wootee ci sa kër bu la yónni woon nii ngay def ci toog fii ci imam Libaas ñii mu jiite la nga def fa ay kàddu loolu cër la borom bi kon nu ngi koy fay nga jaarale sa loxo di ko ñaanal yàlla xam nga ñaan loolu la neexee ñaan yàlla bu ma dee sax bu la neexee ñaan yàlla bu ma dee bu la neexee ñaan ndax yàlla dina ko doo xamee la sama bàyyi naa ko ko waxoon te allah yi ma doon yàlla na fi yàgg am yàgg mu ne yàlla na fi biir yéen fay nit mu ngi fi biir mu ne waaye sañ naa wax li ma bëgg waaye gannaaw mën sañ naa wax li ma bëgg loolu la ñuy daal yàlla muy numb na la muy def loolaa gën waaye li jam bi bëgg am na droit ci bëgg ñaan yàlla fi digle yaa ngi ko ñaane fii ci jàmmalaay ci guddi gi yaa na ko yàlla na yàlla nit ñi ngay ñaanal loolu dafa bari dañ ñaanal loolu bari wa idaa sa'alaka ibaadi anni fa inni qariibun ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani falyastajiibuu lii wa liyu'minuu bii la'allahum yarshudun ci gàttal mu ngi lay dalale loolu di la tontoo loolu di la ñaanal di la yóbbante ci moom kàddu yu nuyoo ngërëm ci ñaan yu jóge ci xalifa
fii nu toog bu ne na woon noppi leen ñu noppi ndax lépp moom Seydina Abdoulaye sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bés benn waay xool ko ba mu yàgg mu nekk yaa sayyidana wa ibnu sayyidina yow sunu sang sunu doomu sang mu ne yow suñu sangoor ni Seydina mu ne yéen nit ñi wax leen seen wax waaye bu leen bàyyi seytaane laxati si seen wax ba wax loo leen lu ëpp loo xam ne da ngeen ci topp seen naf si sax ngeen wax te loo mën a wax ci moom yéen lool moom wax mu ne ko yaa Seydina war na Seydina mu ne ko wax loo ma lool mu ne ana Muhammad ibn Abdillah wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa ma rafa'ani Allah mu ne wallahi bëgguma ngeen di ma yëg ci kaw yëg di ma yàlla yëg yow sunu sànq dinaa yow ne léeg-léeg nga gëm kaa jëm ba mu yéem la nga nekk doo nit ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا من كل يا دخول من الدور كوكو حايو من كل يفلت يوصيكاني نفسي wax lu loo xam ne wax lu bëri mu ne man may Muhammad doomu Abdullahi wallahi ma uhibbu an tanfa'uni fawqa ma rafa'ani Allah mooy xaqaqati wala tadruni kama adrati nasara Isa ibn Maryam mooy tax yéen a ngi may dégg bàyyi leen di moytu leen di ma jëm ak di mu jëne ay couleur ni ko war ko Isa defoon Isa ba eggoog moom naka ibnullah mu ne la ngeen moytu lool waaye nag xaaral rasul la ak loo mën a wax wa akmalu wala xalqan wa xulqan dara moom kanaan yow sunu sang sunu doomu sang nanguwul mu ne ana Muhammadun ibn Abdullah wa rasul mooy tudd leen bëgguma ngeen di ma yëkki ci kaw lu tolloog li ma yàlla yëkki Sëñ Tuubaa tontu ko ne huwa akmalul wara huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan wal mislu
وقت لم يرى ولم يرى رمس moo yonent bi alayhi salaatu wa salaam xam nga taxawaay sa gàtt xoolal li mu doon soo ko nga gis ci benn nit simple rek soo xam ne dafa liggéey ci yonent bi ba am benn martaba xam nga Sénégal léegi lañu recruté yeneen bi kenn du yëngu fekk nga tudde yàlla kenn yënguwul nga tudde yeneen bi kenn du yëngu nga tudde seen ñu mbëkk fa tey lan nga fa mos a ñëw fekk suukar kaw maanaam toog bu koy mu ñëw fekk ko mu toog mu ne jógal ma toog jógal ma toog loolu li nga wax moom rek mu ne ko parce que maa la gën a neex mu ne ko waaye yow lan nga tax ba gën maa neex mu ne ko suukar mu ne ko man nii nag maa ngi suukar gis nga du fi nit na ci barke sallallahu alayhi wa sallam la ko waxee ñàkk a ànd waaye tey dem mu neex ba ñu defal yaa gën a neex yeneen Sénégal loolu dañuy dund ci tuddal yàlla ñu ne teg tuddal yeneen te ñu ne teg wala ñëw yàlla doon na xëy mu bëgg ñu bind ak biddéew yeeg weer yeeg asamaan yi jinne lépp lu am ne la dafa tibb ci ay leeram bind ci yeneen wa innahu iz arada lahu nash'atana abana min nuurihi nuuran nabil alamin am ñu mu seeti woon ci beneen dëkk ci Madinatul Munawwara ba mu ñëwee ci dëkk boobu ñu daal di koy wan fu ñu tëj génn gëli ñu ne ko yow ku tedd ci de fii di génn gëli bu soxal moom lañ fi teg kenn ñu mel kaalaal ku ko laal ma soxla ku ko jege sax mu soxla yeneen ci bi nekk ubbil leen ñu ubbil mu dugg jàkkaarloo gëlëm gëlëm di xool yonent ba mu yàgg mu sukk tànke sukk yi tàmmeñ dal di jël bopp lu mel ni kii su doon teg ci suuf mu ne waaye jënd si kii di mu ngi mel ni dafa xam ne yaay Rasulullah tontu leen mu ne an ngalaab bi nga xam ngalaab bi mu tekkal gëlëm bi ne ani borom gëlëm ko ñu ne ko mu ngi nii mu ne bés ni ci tey dina la déggal. Jamalaahi Evans